xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy door rek assemblée nationale dëgg gi daan nay feeñ ci mbirum Farba Ngom bureau assemblée nationale day conférence des présidents daan nañu daje mercredi ginnaaw bi nga xamee ni am na ay médias yu annoncé woon nag daal ñi ngi amal ay rencontre ci ay rumeurs yu doon circuler nag daal loolu yi ngir lever immunité parlementaire bu Farba Ngom ngir nag lu jëm ci wàllum topp goo xam ni war nañ ko topp ci mbirum téléphone portable ya ñu fekkoon ci pavillon spécial loolu yi nekkoon li nga xam ne moo di ordre du jour bi. Il n'est rien corrigé. Libération, selon nos informations, un projet de création d'une chaîne parlementaire est un autre projet défendu par le ministre des Forces armées était au centre de ces réunions kon nag daal kon réunion yi du leen ko fagee woon bu ñu sukkandikoo ci les ko nag daal ñu ngi wax ne à la suite de la réunion des bureaux la conférence des présidents a établi le programme ainsi les commissions techniques auront lieu le 29 le 6 février et le 12 février plénière yi nag daal dina am kon le 9 le 10 et le 16 février kon mi ngi noonu nañ xam ni du la ñu yaakaar équipe type bu CAF Pape Alé Niang daan ci mer ba futu directeur général de la radio télévision sénégalaise de RTS Pape Alé Niang mii nag daal moom mi d'accordul benn yoon ci publication yi nga xam nag daal mooy 11 types yu Coupe d'Afrique yi des nations yi 2025 ci X patron bu chaîne publique bi daan nay qualifié nag daal les responsables de la confédération africaine des football CAF ni ñoom ñi ay farceurs lañ Pape Alé Niang daan nay dénoncé kon nag daal présence du défenseur marocain Achraf Hakimi ci équipe type boobee daal di jàpp nag daal loolu yi nag daal amul benn transparence ndax jàpp na ni loolu yi nag moom daal ki nga fa waroon a nekk du kenn ku dul sëñ Alaaji Krépin Diatta mu sell mi moo tax daal mu jàpp ni ki nga xam ni moo di Achraf Hakimi amul woon foofu place am waaye foofu kenn képp rek dong moo fa waroon nekk muy sëñ Achraf Hakimi moo tax mu jàpp ni kon daray transparence amu ci. ñu dem ci leneen ab charretier boo xam ne moom mi moo rey moroomu charretier ngir ab somb tollu ci 2 junni sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque daan nañ leen alerté mardi 20 janvier 2026 ci ab cas de meurtre par le personnel médical de l'hôpital Youssou Mbergane ki nga xam ne nag moo génn àdduna ab dawalkat charrette la bu ñu tur Mamadou Ibrahima Diouf ay atam tollu ci 31 ans moom mi ñu ngi yóbbu am néewam ci structure sanitaire boobee sapeur pompier ñoom ñoo ko fa daal di yóbbu. bu ñu sukkandikoo ci source yu Seneweb yi nag daal daraam bi mi ngi xew ginnaaw transaction de location de charrette le 18 janvier 2026 Mbaye Diop ay atam toll ci 20 moom mi nag daal dafa luy woon charrettam victime bi di Mamadou Ibrahima Diouf ci 14h ba 20h ci ab somme bu toll ci 10 000 francs CFA ci location boobee nag daal Mamadou Ibrahima Diouf mi jox ko lu 2500 francs CFA Mbaye Diop nag daal loolu yi la d'accordul daal di mer ba fut ci loolu yi mooy indi ab altercation bu dox seen diggante ñoom ñaari charretier yooyu nag daal ci lañ daal di xeexee kon ci clinique Rada ba ñu àtte leen ñu dajawaat ca Dango daal di continuer seenu xeex waaye nag ki nga xam ni moo di Mbaye Diop daan nay jam Mamadou Ibrahima Diouf mu jaaree fa génn àdduna ci loolu kon ginnaaw ba yoon daan na teg loxo ki nga xam ni moom moo def jéye ji di Mbaye Diop Mamadou Ibrahima Diouf nekk ci morgue bu hôpital Youssou Mbergane ki nga xam ne doon seenaan ab match ci otoom moom mii day dafa mujjee saaga ab gendarme ba loolu yi ci kanam tribunal la daal di mujjee lii nga xam ne kon ab simple contrôle routier rek la waroon a am MD Dioy mii nag daal daan nañ koy àtte mardi 20 janvier 2026 ci kanam tribunal des flagrants délits de Dakar pour outrage à agent de la force publique dans l'exercice de ses fonctions bu ñu sukkandikoo ci mbir yi nag daal audience bi ñu doon amal loolu yi moom da doon seenaan ab match de football ci téléphone portable am ci loolu yi ci nañ ko nag daal di doon contrôler ci infraction bi nga xam daan na koy def gendarmerie bi nag daal laaj ko ay papier am waaye xale bi daf ko daal ni xamoo ma daal di lànk ni ko jox ay papier am ba pare boole ci nag daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kawam dem sax ba saaga ko ci loolu yi nag daal moom mi daal nay mujj sax daal di fay bàyyi otoom dem yoonam ba heure bu ko neex mu soog a ñëwaat biñ ko jàppee nag li mu xam ne mooy li tax mu bàyyi woon fa oto ba dafa am ay médicament yu mu doon jël yoo xam ne mënutoon a xaar waaye ci loolu yi nee na nag policier bi daf ko respecté wul joxu ko cër loolu yi policier bi tamit nekkul woon koo xam ne ku correct la bi mu koy jàpp loolu yi bokk na kon daal ci li tax mu amal doxalin boobee booba xale bi nag daan nañ koy tëj benn weer kaso boo xam ne du ko tëdd ak 30 000 francs yoo xam ni daf ko war a fay. Thierry Henry nag nee na d'accordul ci li Sénégal def ci génn gi nga xam ne gedd nañ ko génn terrain bi waaye nag nee na comprendre na seen frustration ak lan moo tax mu def ko. plage bu Mali bu benn waay ak copinam lañ fa bett ñuy sim seen maringaan ñi ci ab oto
sûreté urbaine bu commissariat central bu Guédiawaye daan nay teg loxo Issow di ab chauffeur ba atam toll ci fanweer ak juróom-benn mu dëkk ca Pikine ak dam bi di wuy tur Emu Ndiaye di ab manager ay atam toll ci 39 ans mu dëkk ci Cambérène ñu ngi leen toppee outrage public à la pudeur le 20 janvier 2026 ci ab patrouille boo xam ne patrouille nocturne la ñu ko doon def ci boobu lépp secteur place bu Malibu policiers yi nag daal nañu fekk ñaari suspect en flagrant délit ñu nekk di sim seen maringaan ñi ci ab oto boo xam ne nag marque bi Ford la bu ñu sukkandikoo ci source yu seen web yi nag daal bi ñu interrogé sur place ñoom mise en cause yi nag daal nañu reconnaître ni ñoom ñoo def lu ni mel biñ leen yóbbee ci commissariat central bu Guédiawaye daam bi daan dafay piqué ab kiris ginnaaw ba ñu daal di koy booleeg yaayam Emu Diop mu yóbbu ko ca l'hôpital bañ ko indiwaatee nag moom daam bi daan na nangu ni moom moo def lu ni mel moog waa ji bañ commencé génn nag toll na ci ñetti weer ab xale lañu séquestré ba pare di ko violé ginnaaw bi nga xamee ni daan nay fax génn këram ñaari dawalkatu charrette ñoom ñoo def lu ni mel ci banlieue bu Dakar ñoo nekk sous le choc après les révélations de la jeune NS ay atam toll ci fukk ak juróom moom mii dafa réeroon ay mbokkam mër ci lu toll ci juróom fan yoo xam ne kenn gisu ko waaye ginnaaw ba nag daal ab enfer bu métti la dund ci diggante Kër Massar ak Yëmbal ci loxoy ñaari xarit yoo xam ne ay dawalkatu charrette lañ Oña 19 ans ak Emu Ndour 18 ans. Les Échos mi joxe information bi nag daal mi ngi xam ne ni mbir mi ngi commencé ginnaaw bi xale bii di NS daal di fàqee jóge këram bi nga xam ne mi ngi nekk ci quartier marché bu bees moom mii nag daal dafa daje ak ci yoon bi faram bii di Oña mu daal di koy héberger ci këram waaye nag daal di profité ci vulnérabilité am ba àgg ci kawam ginnaaw ba mu dàq ko sànni ko ci mbedd mi lijjantiwu ko ci la demee ba Yëmbal tase ak Emu Ndour mi nga xam ne daal moom xaritu kee la moo ko jël dugg ko ci këram waxtaan ak moom ni daf koy dalal jox ko mu lekk naan ginnaaw bu mu yóbbu ci këram waaye fenu neen la ndekete jël la xale bi jox ko mu naan xale bi nelaw mu fanaanee àgg ci kaw xale bi loolu la xale bi xamal ay waajuram bi mu ñibbee ci këram waaye moom bi nga xam ni nag moo def jëf ñu ñaaw joojee nag daal lim doon jéem a xam ne mooy xale bi dafa d'accord ci ak gi nga xam ni àgg na ko ci kawam waaye loolu yi teguwul benn yoon ndax xale bi amagul fukki at ak juróom-benn loolu kon moo tax moom mii nag daal lim doon jéem a wax ak xam ne yépp du mujj fenn Pape Thiaw daal di yëkkati ay kàddu daal di xam ne nag daal bëgg goo xam ni bëgg na ko Sénégal waaye tamit ak li nga xam ni def na ko daf koo def ngir bëggum bëgg Sénégal waaye nag ngir défendre ay joueurs am ndax moom mii daal mi nga xam ne ni moom Sénégal du sport rek moo ko boole ak moom waaye lim am lépp Sénégal moo ko may waaye daan nay jéglu tamit ñi nga xam ni ay sportif lañ te mbir mi daal leen di heurté moom Alaaji Pape Thiaw mu baax mi nee naa ko tooñoo kenn ca Mbuur moom mi dafa daal di dóor soxnaam ginnaaw bi nga xamee ni dafa sàcc ab téléphone ci kanamu jabar doomam ci la dóoree soxnaam moom mi daal nga xam ne mi ngi wéy turu P5 dafa dugg ci ab boutique doon jënd ba mu génnee borom boutique ba gis ni Samsung bi di A05 nekk du fa mu giñ ko sàcc gi ñoom ñaar ñu xuloo ci soxnaam si di elijee génn défendre ko waaye ginnaaw ba nag soxna si dafa gis téléphone bi ci pochetam daal di ko delloolu téléphone bi waa ji bañ dóor jabar ji menacé ko jabar ji dem ci yoon daal déposé plainte ba pare tam daal dem ci borom téléphone bi waxoon ni ko sama jëkkër ji moo sàcc sa téléphone bi moom jëkkër ji nag biñ koy àtte li mu wax mooy jabar ji daf ko complot waaye moom mii deful dara ndax jabar ji yàgg na ko wax ni dinaa la tëj mbir maa ngi noonu di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngir daal bañ leen a raw jërë ngeen jëf